mbokk lii di bëgg yàlla waaye lii di sopp yàlla sopp ko bëgg ko sopp ko dafa bokkat mbokk yi ci xeetu jaamu yàlla ya xol di taxawee ya gën a màgg waaye mbokk lii di bëgg yàlla dafa bokk ci ponki jaamu yàlla yi di ñett ya gën a màgg di bëgg yàlla moo jiitu ragal yàlla moo jiitu yaakaar yàlla waaye mbokk yi bëgg yàlla kat lu war bëgg yàlla lu war la ci bépp doomu aadama waaye tamit du benn doomu aadama ba lislaamam wala diineem di wér ba te mu daal di bëgg yàlla sopp yàlla bëgg bi war sopp bi war looloo tax borom bi tabaaraka wa taala mu daal di ñuy xibaar ci téere bu mag bi ni képp ku tolloole diggante yàlla ak keneen ni képp ku yemale diggante yàlla ak keneen ni képp ku tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg bi nga xamante ne moom yàlla tabaaraka wa taala moom la ñeel kooku tàbbi na ci li ñuy tuddee mbokk yi bokkaale yàlla bu mag kooku mbokk yi tàbbi na ci li ñuy tuddee bokkaale yàlla bu mag ibadallah wallahu jalla wa ala lam yaxkum ala man faala hada بالشرك الأكبر ولم يخوفه بالعذاب الشديد إلا بعد ذكر ما أغدق عليه من النعم العظام ولذلك قال الله جل في أولى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس mbokk borom bi tabaaraka wa taala attewul ni kaka tolloole ak keneen ci bëgg ak cofeel ni loolu bokkaale bu mag la waaye tamit tëkkuwul ka def loolu le ci mugal bu metti ci mugal bu tar ëllëg yowmal qiyam ci alquranul karim lu dul gannaaw bu mu ko tuddalee ay xéewal yi nga xamante ne moom la sotti ci kawam looloo tax borom wax ñu mbokki inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahaar borom bi mu ne bokk na yéen jaam bokk na ci luy wane matub kattanam bokk na ci luy wane matub xam-xamam bokk na ci luy wane matub xereñam bind bi mu bind moom borom bi azza wa jal asamaan ak suuf waxtilaafi leyli wan nahaar waaye jël bi muy jël guddi di ko remplacer bëccëg mu koy remplacer guddi wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nnaas bokk na ci tamit mbokk yi ba léegi gaal yi nga xamante ne ñoom ñu ngi daw ci kaw ndox mi ngir njëriñu doomu aadama yi wa ma anzala allahu min as-samaa'i min maa'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli daabba borom bi mu ne ñu bokk na ci ba léegi ndox bi muy wàccee ci asamaan suuf di ci dund doomu aadama yi di ci dund waaye mu jël ay bàyyima ak i façon yi wuute wasaare ko yëpp ci kaw suuf والسحاب المسخر بين السماء والأرض bokk na ci ba léegi niir yi nga xamante ne mu ngi ko tàggat diggante asamaan ak suuf kéemtaan yëpp mbokk bi yàlla mu nañu inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluun lii yëpp ay kéemtaan la ak i mandarga ñeel ñay xelu looloo tax mbokk bi déglu bu baax alquran wax borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi mu yimalee yi la xeetu xéewal yëpp asamaan ak suuf ak yëpp mu ne wa min annaas man yattaxidu min duni illahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah yàlla mu ne ànd ak la ma def yëpp ànd ak la ma defal doomu aadama yëpp am na ñenn ci doomu aadama yi ñu ma wutal ndend ak i ndend ak i péete ak i nirowaale ñu leen di bëgg comme ñu may bëgg comme ni ñu bëggee ndend yooyu ñu may tolloole ak ñeneen ci bëgg walladina amanu ashaddu hubban lillah borom bi mu ne ñu waaye sama jaam yi am gëm ba wér ñoom kat bëgg bi ñu bëgg yàlla mooy bëgg bi sell bëgg bi gën a tar bëgg bi gën a sell walaw yara alladina zalamu id yarawna al azab anna al quwwata lillahi jamia wa anna allaha shadidul azab borom bi mu ne ñu waaye nag ëllëg bés pénc lii moom adduna la lii wutal yàlla péete ak i ndend di leen bëgg comme ni ñuy bëggee yàlla loolu borom mu nañu lii àdduna la waaye nag ëllëg yowmal qiyaam ñu doon bëgg ak ñu doon bëggee bu ñu nee jàkk ak seeni ñaari bët mugalub yàlla la alimu anna al quwwata lillahi jamia dinañ xam kat ni kattan lépp
borom bi moom la ñeel wa anna allaha shadidul azab waaye tamit ni yàlla ku tar mugal ni tamit yàlla ku tar mugal borom bi teg ci mu ne ñu istabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'awu al azab wa taqatta'at bihim al asbab ëllëg bés penc ñiñ doon jël di leen bëgg comme ñu dul yàlla moo xam yonante la moo xam sëriñ la moo xam malaaka dana dañ ñiñ doon bëgg danañ dañ ba set wecc ci ñi leen doon bëgg gannaaw bu ñu nee jàkk mugulub yàlla bépp cofeel bu doxoon seen diggante yàlla mu ne dagg na jeex na wa qaala alladina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'u minhum kama tabarra'u minna ña doon toppe al toppe yi ña doon toppe borom bi mu ne ñu ëllëg bés penc dinañ taxaw wax ni law anna lana karra rajaa bu ñu mënoon tey jii tey delluwaat ci àdduna waaye dellu mënta nekk fa natabarra'a minhum dinañ dañ ci ñeen comme ni ngeen dañee tey jii tey ci ñun kama tabarra'u minna comme ni ngeen dañee tey jii tey ci ñun borom bi tabaraka wa taala teg ci ni kazalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim naka nii kat nañ leen di wanee seen i jëf martakabu min as-sayyi'at wal ma'asi fa yatahassaruun naka nii lañ leen di wane seen jëf yu ñaaw yi ñu defoon ñu daal di rëcc borom bi tabaraka wa taala ci teg mu ne wa ma hum bi xaarijina min an-naar déet kat ñëwutaloon yàlla ay ndend ak i péete di leen bëgg comme ni ñu bëggee yàlla ñoom ak ñoom ñëpp déet ñoom ñuy génn biir sawar mbokk yi lu muy wane mooy tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg loolu bokkaale yàlla bu mag la waaye loolu tamit mbokk yi lay sabab la ci doomu aadama bi mu daal di sax biir safara abadal abad du fa génn mukk abada ibadallah fal mahabba shay'un kaminun fi lqulub la nushahiduha walakin ja'ala allahu laha alamat wa atharan fi llisani waljawarih yastabinu laka al amr waaye mbokk lii di bëgg yàlla lii di bëgg mbir la mu nëbbatu ci biir xolub doomu aadama munoo koo gis munuma kaa gis munuma kaa gis keneen munu koo gis waaye kat borom bi tabaraka wa taala defal na ko ay mandarga ak i njeexint ci làmmiñu doomu aadama yi ak ci cërub doomu aadama yi mbir mi di mën a leer mbir mi di mën a leer wa min annaas man laa yaxmadu llah abada ida saaltahu an xaalihi ida akal ida sharib ida stajadda lahu nicma aw in dafaat anhu niqma laa yaxmadu llah abada fa hada mahabbatuhu li gayri llah ashad wa azam ñenn ci nit ñi kat duñu sant yàlla mukk seen gémmiñ duñu sant yàlla déedéet boo ko laajee nu mu def keneen lay sant bu lekkee keneen lay sant bu naanee keneen lay sant bu xéewal ñëwee mu sant keneen bu musiba dàqoo ci moom mu sant keneen lii lu muy wane mooy jëmm ju mel nii kooku le muy sant moo gën a fees xolam kooku le la gën a bëgg ka borom bi tabaraka wa taala mbokki kooku le la gën a bëgg ka borom bi tabaraka wa taala wa min annaas man ida dukira allah waxda ishma'azzat qulubuhum wa ida dukira shaykh min ash-shuyukh yafrah am na ñenn ci doomu aadama yi ñoo xamante ne boo leen tuddalee yàlla kese boo leen tuddalee yàlla ak yonentam dong dara doo gis ci moom dara waaye wa ida dukira shaykh min mashayikhi yafrah wa yatala'la wajhu buñ ko tuddalee nag ay sëriñam wala ñeneen da ngay daal di gis kat mu daan da ngay daal di gis kat mu kontaan da ngay daal di gis kat kanamam di belli fa hada mahabbatuhu li gayri llah ashaddu wa a'zam jëmm ji mel ni tamit mbokk yi bëgg bi mu bëgg keneen ku dul yàlla moo gën a màgg fuuf ibadallah fa ida kana al insanu yuhmilu awamir allah min ajli awamiri gayrihi فهذا يدل على أن محبته لذلك الغير أشد وأعظم képp koo xamante ne moom dafay neenal santaane borom bi tabaraka wa taala dafay mën naa jël la yàlla sant daal di koy sànni ci gannaawam ngir santaane keneen mbokk yi lii li muy wane ni kii tamit kooku la gën a bëgg ko yàlla
bu yàlla digalee julli keneen tere ko julli mu bàyyi julli bu yàlla digalee julli keneen tere ko julli mu bàyyi julli weeru koor a ngi ñëw weeru koor a ngi ñëw mbokk yi bu yàlla digalee woor keneen teggil ko koor mu daldi ko mu daldi bàyyi koor lu muy wone mooy jëmm jooju moo gën a fees xolam jëmm jooju la gën a bëgg ni sopp mu sopp jëmm jooju tollul fenn wala boog moo gën a màgg fuuf cofeel bi nekk ci dënnam ci borom bi tabaaraka wa taala ndeem mën nañ ko fee fekk mën nañ ko fee fekk ñu ngi ñaan borom bi azza wa jal ci ay turam yu rafet ak i melokaanam yu kawe mu xamal ñu mbaax dëgg-dëgg mbaax bu ñu ko xamale yàlla nañu yombalal mbaax moomu le ñu daal di koy melowoo ci biir ak biti ñu ngi koy ñaan tamit moom borom bi tabaaraka wa taala mu xamal ñu safaanug mbaax lépp lu wuuteeg mbaax ba ñu xam ko dëgg-dëgg xam buñ ko xamalee yàlla nañu wërsëgal mbir yooyu le duñu sore ñu nit ñu koy sore gën njaa sore asamaan ak suuf gën njaa sore penku ak sow rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد